Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès hey combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet auzubillahi mina seytaan rajim bisimilahi barke borom Touba jërëjëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar yéen ñuy suivre seen site internet Gaston Production mbokk yi nag tey ñu déplacé wu ñëw fii golf jël si ki nga xam mooy Ndiaga bu Balla Gaye fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw benn information bu ñu jot parce que wax day leer xamuñu leer na wala leerul benn information bu ñu jot ne recours Sa Thiès ak Reug Reug génn na jox nañ Sa Thiès victoire bi comme ñoom nag ñoo fareek Sa Thiès dinañ leen laaj bu ñu fa jógee tamit dinañ dem caaro yi laaj leen ba xam lu ñu gis parce que làmb moom loo ciy def lu nekk day leer Ndiaga ngi nii nag moo fi waxoon ne day teg 10 millions yi xaw ma 11 millions yi ak T-Max bi teg bi nag ak réeroo am na ci parce que teg bi tamit Cheikh pare woon na pour teg oto dem ba ci biir marque bi mu yor ak marque bi ñee yor parce que wax moom tey làmb ji jeex na faaw mu leer ñaari marque yi bokkut kii na day teg xaalis Cheikh na ma lu mu teg mën naa koo teg Cheikh sax ma fit la bëgg na tegal mais ma fit sama xarit bi dafa mujj am lu ko xaw a dal mu nekk si loolu noonu Ndiaga ma woo ko mu ne ma mi ngi Touba baal ba mu ñëw ma dem vendredi CNG toog xaar woo Idi ñu ne ma ñoo ngi Touba baal ba ñëw samedi Cheikh woo na ma woo leen jotuma leen ma woowaat leen ñu ne ma jógeegun Touba teg bi daal foofu la mujj Cheikh moom pare woon na sax bu teg 2 millions waa géej waaye teg 1 million da ngeen a daw nag maa lay siyaar baax di la bëgg. waaw auzu billaahi bismillaahi inna wali yàlla ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi di sant suñ ñaari waajur bu baax di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jaral ak maam si Ibrahima Fall ñu ngi nuyu Salif Sakho di nuyu staff bi yëpp di nuyu képp kuy bëgg Sa Thiès rek ñu ngi leen nuyu bu baax di nuyu kilifa aada kilifa diine yeeg ñëpp rek di nuyu Baye Karim di nuyu suñu papa Cheikh Moudou Kara di ko ziar wax di ko jox wàcc waaye di nuyu borom daaru di nuyu kilifa yi ñuy jàppale yëpp di nuyu képp ku ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammadan rasuulullaah rek ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax di wax ne bis bi dugg nañ ci bismillaahi rahmaani rahiim génn ci alhamdulillahi rabbil alamin mébét boobu lañ ci amoon te yàlla sottal na ko alhamdulillahi rabbil alamin yàlla sottal na ko lamb ji jeex polémique am waa Géejawaay di ciblé waa Caaroy di ciblé yor seen drapeau fi mu ne nii moom ndam laa nga Caaroy waaw ndam li mi ngi Caaroy mais ñoom boo leen déggee suba ba léegi seen layam yi ñu nekk nga xam ni jàppuñu ci dara ñaari victoire mënul am ci làmb Salif dem dafa baax rek ak yaram xam nga ak ngorom moo ko waral mu duggaat ci géew bi bëre mais doon yoon sax muy taxawaat foofu parce que dem li ñu daj ci làmb ji mosuñu ko daj ci làmb nañu xam ne Sa Thiès du Congolais du Guinéen Sa Thiès doomu Sénégal la dëkk Sénégal dëkk ci dëkk bi tekk fi dara aussi nag xam nga nekk quelqu'un boo xam ne si magam def na ci làmb bu doon te tuuti sax magam am doon def ci làmb du ñu yegg sax ci papam parce que Double Less képp xam nañ ñëpp xam nañ icône la woon ci biir làmb tey bu ñëwee ci làmb ñu am doxalin bu ñu doxal ci moom ñu koy ñaawlu bu baax nag parce que démb li ñu daj avant ñu dugg biir làmb ji loolu rafetlu wuñ ko Sa Thiès ak Reug Reug ay doomu ndey rek ñooy mayante xaalis nous sommes des frères xam nga diggante Thiaroye ak Guédiawaye dara lu ñaaw xaju fi mais nañuy rafetal parce que làmb day jeex man su may dugg si làmb mu danta barki Seexul Xaddim damay xalaat lundi lay sóoraale moo tax du ma ci def lu ma warul def parce que làmb reenu ñàmme la kenn xamul fu muy demee te gis nga àdduna wax yomb na trop mais wax ñu dégg la dafa jafe nit booy wax da ngay xalaat li ngay wax bu baax a baax a baax maa ngi dégg Cheikh ñuy tallaxu di wax rek xam nga mais li ñuy wax teguñu ko ci fenn bu toogee biir Caaroy xam nga xaar narukat yi ñu ñibbisi mu dajale seen dërëm yooyu teg ko noonu waaw narukatu Caaroy yi full money xaalis bi mu tekkee boo xoolee 2000 yeeg 5000 li noonu xam nga ñun xaalis bi ñor dañ koy takk ci élastique te mu daan te ñun dañ doon kaaw man sama oto mi ngi woon ci mi ngi fi woon sama moto gis nga ko léegi engrais bi ma yor 3 millions et quelque lay jar xam nga te yàlla xam ne dama pare woon pour teg lépp lamb ji ñun xam nañ ni mu doon déroulé yëpp parce que dañ ko topp sonn ci nag da ci coono yu méttee yu mosu da ci làmb billaahi wallaahi taala ñu leen gën a bëgg bis bi yéen a leen gën a dégg bëgg bis bi dañu jot benn information léegi gis naa buusee këcce bëgg waa Géejawaay ñenn ci supporters yi Balla Gaye nag seeni supporters yéen estati nañ ko ñu ne verdict bi génn na
verdict bi nan la génn ak nan ngeen jotee ci recours. man de appel bi ma jëkk a jot ma nga jóge ba ginnaaw Kébémer. ginnaaw Kébémer lañ ma woowee kon xam nga ne Ndakaarum kenn waxatu ko CNG def nañ li ñu war a def joxe nañ suñu ndam incha allahu rabbi nag dinañ ko feete xam nga yëngal ba mu yëngu parce que ku daan dàngin gu mel ni rek mu jàpp ni moom mooy Sénégal mooy àdduna mooy làmb mooy lépp boo ko daanee kay foo nga feete làmb la nag rek moom làmb la rek. mais ki ko daan mooy kat moom waaw kenn du gis pay bi daan deux bi ku gis pay di wax ay deux ah kenn du gis pay di wax deux. mais nag seen làmb ji jaxasoo na trop yéen di ngeen bëriwaat de ci lu yàggul. revanche bi mën na bañ a kii nag de mën na yàgg de mën na yàgg de buñ ko tëggaatan suba mu neex. non tëggi suba lan saa sànni na karawaas rek sànni na karawaas bu yàgg sànni na karawaas bu yàgg làmb booleetu leen ca kanam a kanam incha allah. ok mais coowal làmb yu mel nii dafa gëj a am ci làmb moo tax sax yenn amateurs yi des fois dañuy tayale ñëw stade parce que dañ leen di booleel ay làmb tappale mu leer na le kii moo man kii mais làmb bu mel ne Sa Thiès Reug Reug ku yëngal sa morom yëngal tàkkusaan gu Boy Niang ñëw Modou Lo ñëw Siteu ñëw Gouye Gui ñëw ñeneen ak ñeneen ñëw làmb yooyu day raar ci làmb lu tax muy raar ci làmb en tant que amateur. mais mu daan tax Sénégal lu neex rek la ñu bëgg boo boolee affiche yi nga war a boole ñi nga war a boole ñu nekk ay naataango nekk ay nawle nekk ay moroom xam nga tolloo même victoire ci làmb nga boole leen noonu rek la mën a demee ñuy lancer appel am ministre des sports li xew démb buñ ko teg Sa Thiès buñ ko teg Reug Reug CNG bu juumee dafay xam ne dafa juum bëgguma ñu jël dara lu salte comme li xew ci stade di ko teg mbër yi non nañ ci jël seen i propre moyen seen propre engagement dem defaraat stade bi bañ ko tuumaal benn mbër nag parce que buñ defal li ñu war a def kon supporter Sadio dañuy génn dem ñibbi supporter Reug génn ñibbi mais nag nit du am li mu am moom li mu moom ba pare nga xañ ko ak yelleefam ni mu demee rek la mën a demee démb mënul demee neneen réaction boobu moom dama koy lancer appel à ministre des sports mu wax ak waa CNG xam ni li xew démb du Sadio du sababu Sadio du sababu Reug Reug seen sabab la ñoom parce que erreur de arbitrage moo am bali am waaw. am na solo léegi nag combat bi jeex na fu ngeen jëm. ñun daal du ñu bëre ku daan la ñuy bëreel. ku daan la ñuy bëreel mais du ñu bëre ku daanu. Bombardier moom di ngeen bëree ak moom. non ñun ku daan la ñuy bëreel ki ko daan la ñuy bëreel mais du ñu bëre ku daanu. ah Bombardier xanaa lim def grand bi la. di encourager Reug Reug bu baax nag di masawu seex di ko wax ni jàmbaar la. nit boo nee na moo la daan. nit boo féetee da ngay wane da nga féete ñu ngi koy encourager bu baax di wax ne boo maa de beneen combat bu dul waa Géejawaay yàlla ko yàlla may ndam di masawu Reug Reug bu baax a baax sonn na trop dem xaw ma cere la añi xaw ma lu mu añoo dafa wàcc ba sonn. dafa wàcc ba tas ñu ngi koy encourager bu baax di ko ñaanal ba lu mu doon wàccu njaga. ñu ngi koy ñaanal daal ba mel beneen combat bu dul waa Géejawaay yàlla na ko yàlla may ndam. déet njaga da ngaa wax lu garaaw Reug Reug lu mu doon dox di wàcc. di wax ni Ngor si Njaay taalib Serigne Touba la. baal jàmbur. di wax ni Xaadim Njaay taalib Serigne Touba la man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxiri falyaqul xayran aw liyasmut Sëñ Touba moo ko wax boo nekk ci àdduna di dox da ngay wax lu baax mën a wax lu baax nga teg ca gémmiñ fa kullu man baadara wax tasxar ilal huda istara waxtal kibar nañu ànd ak yar ànd ak teggin di wax lu waxu parce que lamb dimanche wala samedi mais lëni def ma sóoraale dem bi ma seetaanee interview Xaadim Njaay bu waat ki Seydina Mohamed dama rus parce que seentu ma koon foofu dem dafa toogaale gàcce te loolu jaru ko ci moom mag la am lu mu séq ak Balla Gaye ji ko ngor moom yàgg naa toog di sara mun naa Balla Gaye may na ma 500000 du benn du ñaar anniversaire Balla Gaye bii mujj photo Serigne Touba la yanu indil ko moom mu tudd Serigne Touba xam Balla Gaye ni met Serigne Touba mu génn waxam ji ñaaw ji non da doon làmb rek nag njaga da doon làmb waa géej waaye di làmb waa caaro yi làmb waxanta la rek xuloo moom paanu mbalit la al kalbu wal kalbu kalbun yaani déet loolu moom bul ko wax ci olof mukk loolu moom bul ko xalaata wax ci olof man wala al kalbu wal kalbu kalbun yaani macha allah am na solo léegi da ngeen ne du ngeen bëree ku daanu léegi li ma lay laaj mooy bala maa jeex la yow fan ngeen jëm comme du ngeen bëree ku daanu waa ñuy sant bu baax ñi doon jàppale di sant waa Bund bu baax di sant waa Fuuta di sant waa Jémbéré di sant waa Casamance di sant waa Tivaouane waa Touba waa Thiès waa Niodior waa Filia di nuyu képp ku ñu jàppale rek ku ñu téyeleen kurus di nuyu suñu mbokk sërif di nuyu waa Gidiru di ziare ñëpp di nuyu suñu mbokk kajoor yëpp di nuyu waa Kokki di nuyu waa Touba Dior Ndiaye naka noonu laay demee di sant suma sëriñ Mbacke Ndiaye di ko ziare bu baax di ko jox wàcc waam di wax Ndiaye jaata Ndiaye ñaani ñëw na sant nañ la bu baax a baax di ñaanal suma benn maam nag mu ngi Alaaji Njaga Sarr ñaan suñu borom yàlla na yàlla yokki leeram mu nekkoon taalib Serigne Moudou Moustapha laxasaay liggéeyal Serigne Moudou Moustapha mag la boo xam ne si
bi ma mujjee toog di wax nee na année bi ñu jëlee sëñ Tuubaa njaarim di ko yóbbu Tuubaa fekk ne mu wàcc juróom-ñaari kaamil xam nga kooku nekkatul woon xale moo am histoire bu mu def diggante sëñ Cheikh Gaïndé Fatma ak sëñ Fallou ñaanal leen ko lool ñi ñaan maam yàlla ñu yàlla tas sa barke jërëjëf macha allah mi ngi noonu njagalan dalaloon bu Balla Gaye 2 doomu ndeyu Sa Thiès di ko jaajëfalaat bu baax a baax di ko jox wàccuwaay mbokk yi di leen jox di daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Gaston Production le Don King de l'arène le sauveur de la lutte sénégalaise dikkaat na ak ñun ci beneen affiche bu nar a doy waar diggante Reug Reug ak Sa Thiès combat de l'enfer combat de l'année muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale 5 mars la ñu wax deex est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk combat bi le combat de tous les dangers diggante Sa Thiès ak Reug Reug ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéente Reug Reug mu Alaaji Papa Kane moom mi nga xam ni champion la ca MMA waaye tamit lutte simple champion la ca lutte avec frappe champion la ca waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès kookoy doomi Double Less di rakk ci Balla Gaye ndaw combat bu doy waar lii production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports mu di monsieur Yankhoba Diattara neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal ansor bu mag bee def loolu mu di 1xBet bu dee bitim réew nag pay-per-view lañ koy seet